Maggi moo leen di may kooru Bidew. gan bu ma bu rëy na ngeen def bàyyi leen si jàmm xam nga dama leen di ñaan jàmm rek na mu daan def démb ba ñu démb dañ laa gëj a gis li moo tax bàyyi si jàmm alhamdulilah waa ana sa waay dañoo génn moom ak yaay ñoo ànd ñoo ngi ñëw ah d'accord très bien wax loolu tamit loolu dégg boo leen ma gëj a gis rek dama leen di ñaanal ngeen nekk toujours ci jàmm amiin amiin loolu la quoi au juste mbaa sa digganteeg maas jàmm rek ci xew waaw ça va amul benn problème très bien je m'inquiétais di nga toog tey nag xanaa ndogoo fi man dama tàmbanti ndogu kër ga tonton bu ñu def nii tamit toog kon ma fayoo ko bor d'accord naa dinaa toog waaw loolu kay mun ngay mën a def loo bëgg ma toggal la tey tonton loo togg baax na waaw loolu amul problème bu doon teg gi sax ba tey baax na maa ngi jàll ci wàll bi ñëwaat jërëjëf fii nag sa kër la commande baa ngi moom yow nag man yow yaa ma jàppee gan dëggantaan Bidew passe mon bouquin comme yaa ngi ci waañ bi yaa ngi bëgg a lire ba tey voilà c'est tu vois je suis comme ça Fall Madior mbaa yàggoo fi. xaw naa fee saf de. waaw embouteillage rek. tonton. oui. mbaa meroo ma rek. mais déet mun ma laa meri sama jarbaat nga. mais tonton gën naa la gisee. waaw maa ngi ci jàmbaar. yaa ngi alhamdulilah. ñu ngi sant. ça va mais gis na vidéo. waaw gis naa ko waxtaan ngeen. waxtaan ngeen ah. waaw c'est bien. mais yow da nga mel ni ku ñu toppatoo. yaa ngi vidéo yooyu toppatoo macha allah macha allah. xam nga si biir si ko jox daal. tooga sa nijaay maa ko wolu say mbir laa koy doye maasa ngi maas moo woon dootul maasu léegi te jabara ko def jabaram moo ko jiital waaw maas juróomi dërëmu guróom yu may jëndal sax day laaj jabaram may ma tuuti ndey doomu jàmbur la dangay wax ndànk li may wax nag ragaluma ko maas demal dina waxtaan ak moom taxawal maas am loo ci xamul rek nga laaj ma ko te lëmas ko nëbb ko tuuti xam ko nëbb moom bu mu ko gis demal man li may def nëbbu ma ko de yàlla mi ma gisul rek laa ragal noonu la fa demee. Mass xam nga jigéen ñi quelquefois bu ñu juree dañ koy def moomeel jigéen ñi seen bopp dañuy dem ba yaakaar ni dañu nangu seen doom ci yenn yi parce que nag quoi qu'on puisse dire mu la jur dëgg la waaw te rafet na salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def tonton. kii yow ça va maa ça va. ça va. na ngeen def an sama yaay. ñu ngi ci biir. tonton xam nga gis sama yaay. jekk li ma la laaj maa ngi ñëw xam nga. baax gis nga comme ni ma la ko waxee sama nijaay kenn si ñoom. sa nijaay maa ko wolu pour lan mbirum maas. waa jabaram ji bëgg kaa foqati bëccëgu ndara kàmm ci samay loxo ndimbal laa ciy wut. mucci
dafa am lu ñuy wax nit ki am lu ñuy wax nit ñi yaay yaay xam nga sama jikkoy nijaay nga boole kook doomu jàmbur ji tamit. waaw mais moo ma war a fajal seen baay nekku fi te seen baay bu fi nekkoon sax moo koy faj. sama nijaay nga xalaat mu fajale ko. yow sama nijaay xam nga ni soriantewul ak maas di ah te xam nga sama jikkoy umpaañ tàng jipp la def. dëgg la gaa moo maa sa yem mais sa nijaay am na fulla goo xam ne sa umpaañ ñamew ko woon maas nag jabaram da koo ñame te sa nijaay mii dina ma fajal li ma soxla. yaakaar nga ko. sañ na kaa bañ a faj kon ne mairie ba laa jëm du dañ koo bind damaa bokk moom day baay mbokk gi lay dindi. loo fa xas mu wadd dajaa taxul. ma ne bind la dañ koy gome dañ nañ ko gome bind kese la woon dañ ko bind dañoo bokk ndeex baay la ñuy dindi jox ko këyit jox ma këyit. waaw ba mu ko defee kon nag man kontaan naa maa ngi leen di tàggu fas yéene yeewee ko. li ma lay yëgal yow Mass moo di ni ma waxtaan ak yow góor day am dëgër laaj ci biir këram soo buggee problème yow wàññeeku dëgër laaj boobu gestion la gestion bi nag foog mu ànd ak maturité sinon lii rekk ngay am te du fi géej. d'accord. Ndey yow man kontaan naa ci yow it parce que bi ma dugalee ci mbir am yaakaar ci man Ndey xale yi ñoo am dëgg ci yow. bu ma la waxul loolu damay naa fi yàq te yàlla ma ci yàlla musal. way jur day doon ab reen xale yi ñooy garab gi di banqaas yi boo bëggee ñu am meññeef yu rafet yu baax yu wér yow sa jëmmi bopp nga xam ni yaay reen tey duy ci biir suuf si di leen ko jox ñu dundee duyal ndox mu sedd ndox mu sell ndox mu yiw ndoxu barkeel soo ko deful lii du fi gëj ci kër gi dafa nekk ni nag kenn du wax gone naan ko am nga dëgg ci sa waajur yéen li ma leen wax na ngeen ko dégg bu baax yow nag Bidew maa ngi lay gërëm di la sant yokkal yar bi teggin wi maanaa bi sax bu la neexee li ma lay diggal leen la rek booleel naq rek neex mu doon benn lu la jaaxal baa nga ticc baa nga am ci njàqare waxtaanal ak sa ndey tee nga de reer bi neex na lool. tonton lii sa suukaru koor la. ah man moom suma suukaru koor bi moom waa fa kàll masha Allah aman tey am naa lu ma jullee correct ndey ba mu ko defee maa ngi yeewee ko dafa am lu am importance te kii ko indi xam nga lu mu la waxoon du ma wax dara waaye maa ngay seetlu ci fan yii. demal rek man ba ma ko séenee mu costume mel ne ku jóge présidence amoon audience tey. alhamdulilah laa xam ne dara du sotti. waaye na dem dina yàgg costume di xaar appel de. ba ñu bokkee ba léegi tey lay mus nag am considération bu rëy ci yow ndekete yow pale nga ma yéene. wax fa kàll macha allah tey waaye. xaar bi yàgg na demal. waaye yàlla na gaaw waaye. jufle ci. dégg sama député. man yeey bi nga ma yeey rek moo ma jox gàcce gi ma toog. man maa bëggul sama nijaay bugguma ko. Magie moo leen doon may kooru Bidew.